شر بأغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على زياد. بسم الله barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi comme niñ koy faral di amale ci waxtu yu mel nii fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daare Kamil. tey ñu ñëw ci fukki fan ak ñaar ci weeru koor tombeek le 2 mars 2026 ñu ñëw ci thème bu am solo te mu nekk les droits de la femme selon la charia mu nekk àq jigéen ci charia ki ñu ko war a taxawee war a def nekk Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud nga xam ne mi barab bi miin na ko lool ci jotaay yi nga xam ne yàgg nañ ko ànd ak moom di ko sant bu baax a baax te di ko ñaanal ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii ci barab bi. ki war a feggool jotaay bi mu war ko modéré nekk sëñ Moustahine Ndiaye moom tamit ñu yàggoo ànd ak moom ci liggéey bi comme ni koy faral di amal rek suñu amalee waxtaan wi dañu koy darajaale benn école tey nag école bi ñu ko darajaale mooy institut Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké tam nekk fële ca Ndaam nga xam ne directeur bi mi ngi ci mbooloo mi oustaz Babacar Fane ci njeexintal émission waxtaan wi dinañ ko jox kàddu mu indi kàddu école bi. waaye école bi tamit ànd nag ak oustaz Khadim Tandian ak oustaz Khadim Diouf ak yaa Seyda Bousso Seck ak monsieur Lamine Sagna kon xam naa pour njëkkante ko waxtu wi rek dañuy jox modérateur bi sëñ Moustahine bu ko defee mu tàmbali liggéey bi kon sëñ Moustahine bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam bu sell bi te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. ginnaaw nuyoo boobu ñoo ngi am mbégte ak kontaante ci toog ci barab bi ngir fàttalante ak yéen ci li nga xam ne moom lañ bokk muy lu aju ci diine ji tey nag ñu war cee ànd ak koo xam ne ñépp xam nañ ko ndax buñ tuddee turam rek yaakaar naa ñi nga xamante ni xam-xam ñor na leen lu baax ñor na leen dégg seen diine ñor na leen rawatina ci suñ gox bii di Touba xam nañ ko baax a baax ndax yàgg nañ ko gis muy Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud mu war a waxtaan ak ñun nag ci tomb boo xamante ni tomb bu am solo la ci jamono muy àqi jigéen ci lislaam mu war koo jàllale ci ñaari tomb bu njëkk bi mooy àq yi nga xamante ni àqi jigéen la waaye lislaam saxalal na ko nangulal na ko ne lii ay àqam la jox na ko beneen tomb mooy yi nga xamante ni ay àq la yoo xamante ni dañ koy wooteel ne ay àq jigéen la te lislaam nanguwu ko nga xamante daal xëy na aw nit wala am mbooloo ñoo ne lii àq jigéen la waaye nag lislaam jàppewu ko àq jigéen kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañu Sëñ Cheikhouna war a waxtaanal moom nag ñëpp xam nañ ko ci waxtaanam wu leer moo tax duñ bëgg a guddal ci muqaddima bi di wax ci lu aju ci li muy waxtaane wala yu mel noonu di ko jiitu kon nañ ko jox kàddu gi rek mu daal di wéyal li nga xamante ni moom la war a waxtaane insha allahu taala kon Sëñ Cheikhouna bismillah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustahine noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu it mbooleem mbokk yi fi teew ak mbooleem ku sunu kàddu di àgg ci moom di ñaan yàlla koor gi nu nekk mu yombalal nu ci def lu baax liñ ci jot a def ak liñ ci nar a defaat itam mu nangul nu ko luñ ci def ci ay rëcc-rëcc itam mu jégal nu ko lum ci digge ci aw yiwit mu defal nu ko te fekk lawaat nu ko ay yoon ci ak wér ak tal waxtaan wi ko ni ko sëñ Moustahine waxe mi ngi jëm ci àqi jigéen
ñu def ko ñaari xaaj yu mag benn xaaj bi mooy àq yi ko lislaam nangul yim nangu ne ay àqam la beneen xaaj bi di àq yi ñenn ñi bëgg a jox te lislaam moom nanguwut ne àqam la li ñuy njëkkee nag mooy rek xamle ne yàlla dafa bind nit def ko muy ki koy nekkal ci kaw suuf ba muy bëgg a sàkk sun maam aadam loolu la waxoon malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa dama fas yéene sàkk ku may nekkal ci kaw suuf ba mu ko sàkkee moom sunu maam aadam sàkke ci moom sunu maam Hawa ñoom ñaar doon maam yi ak baay yi nit ñi amaat ñépp itam doon ay góor ak jigéen kon biñ nee nit ki yàlla def mu nekkal ko ci kaw suuf góor ak jigéen la góor ak jigéen biñ koy nekkal ci kaw suuf it dafa am lu mu leen fi sant lim leen sant ci kaw suuf it ñoom ñaar la ko sant ñoom ñaar ñoo koy séq ñoom ñaar ñooy jàppoo man koo sottal buñ jàppoo mu mën a sotti waaye bu amee ku ca defut la ko ca war rek dana sooxe mu ngi li tax mu sàkk leen wàcce leen ci kaw suuf waaye nag góor ak jigéen la am na luñ bokk ci nim leen binde waaye am na luñ wuute ci nim leen binde wuute yi ñu wuute ci nim leen binde nag moo tax ba lim leen sant it ku ci ne am ci lool moo ko gën a man ka ca des góor am na lu mu gën a man jigéen ci li leen yàlla sant jigéen it am na lu mu gën a man góor ci li leen yàlla sant ku ci ne nag la mu gën a man moo ca war a taxaw bu ko ne ci ñoom ñaar taxawee ca la mu gën a man lañ bokk man ñoom ñëpp itam ñu bokk ca taxaw boobaa kon tax ñu sàkk leen wàcc leen ci kaw suuf day mën a sotti na ko yàlla bëgge waaye bu ci amee ku ñàkk a doyloo lañ ko sas walla am ñu fexe ba bañ ko doylool ba muy yóotu lañ sas keneen walla ñu koy yóotul lañ sas keneen bu loolu amee rek jafe-jafe day am sotti gi day jafe ndax ku bàyyi lim war a def di defi leneen lu keneen war a def kon lim bàyyi moom kenn du ko def ndax moom moo ko man walla moo ko gën a man te lam naan da koy defi te fekk dëppoowut ak ni ko yàlla bindee du ca mën a def lu am solo kii yàlla bindee lu dëppoo ak loola kookaa cee mën a def lu am solo moo tax kon lii tax mu baax dëgg rek mooy góor ak jigéen ku ci nekk xam fam gën a mane mu gën faa jëme yitteem liñ bokk man nag ñu bokk ci daje ñoom ñëpp di ko def ginnaaw noonu la leen yàlla sàkke wuutale leen ci nim leen binde ci yaram jëm yi ci boppam wuute na yëg-yëg yi itam wuute na yooyu wuute nag mooy tax ba ku ci ne am lum gën a man bu ko ne taxawee ca lam gën a man rek mu sotti mu baax wuute googu itam moo tax ba ku ci ne ci ñoom am na ay àq am ay warigar am nay àq am ay warigar am na lu moom am na lu ko war itam mu ameel ko ka ca des walla mu ameel ko ñu mu sëqel bu nu seetloo nag warigar walla àq yi jigéen àq yi mu am bu nu seetloo yàgg nañ ko koo xañ ci ay béréb yu bari daanaka béréb yépp ci àddina si ci jamono yépp daanaka bari na lu ñuy xañ jigéen àqam bari na xëy na daa xaw a néew doole walla daa gën a néew doole góor boobu moo tax xëy na ñu koy xañ lu bari ci àqam ni nit ñi rek di xañee àq
ku néew doole lu ci bari ku néew doole wala lu néew doole lu ci bari dañ koy xañ àqam. loolu nag bu maandoo amul rek ci lay am, waaye bu maandoo amee moom ku am doole ku amul doole dañ ko jox àqam. bu ñu bëgg joxee misaal rek ci lu jiitu lislaam di ñëw, muy lu jiitu yonent yàlla Muhammad di ñëw, lu jiitu muy ñëw dañoo xañoon jigéen àqam ci béréb yu wuute. bokk na ci béréb bi mu wàcc moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ci arab yi, ci Makka ak Madina ak la leen wër. foofa dañ fa xañoon jigéen àqam ba àq ji nga xam ne sax kenn waru koo waxaale sax, mooy dañ naan waxi noppi la war a doon. àq jooju sax dañ ko xañoon, te mooy àqi dund ci bopp ma rek, dund rek, des ci dund gi rek, di dund. àq yi di dund noonu rek sax dañ ko xañoon moom. kuñ xañ àq jooju moom kon waxuñ jeneen àq, ndax àq jooju moom kenn waru koo xalaataale sax bu ñuy waxee àq. ñoom nag àq jooju sax dañ koo xañoon jigéen. alxuraan nettali nañu ci béréb yu wuute ne nit daana am doom, buñ ne ko jigéen la day am lu ko metti, am lu ko naqari, day mer, xar kanam bi lëndëm, mu mel ne daal gàcce da koo dal. ba buy dox sax day mel ne kuy làqutu, day bañ ñu gis ko nag, ndax mel ne daal dafa gàcce da koo dal. loolu lañ daan wax ñoom. dañ naan jigéen amul njariñ, benn du xeex, mënut a xeex, mënut a liggéey ñu daan def du ko def. te ñoom xeex daa bokkoon ci seenug dund, li ñu xeex daa bari, te moom mënut a xeex. liggéey yi ñu def itam mënu ko. kon daanaka daal di toilette la mën, toilette di takk ak a tekki daal la mën, waaye mënut a jariñ mbooloo mi. te ak dogal mën na koo dal sax, mu jële ca gàcce gi toppaale njaboot gi. nga xam ne kon dañ naan mën nañoo jural gàcce te amulunu njariñ. bu ko defee alxuraan nettali ne ku mel noonu buñ ko ne sa soxna am na doom ju jigéen, day mel ne dafa am gàcce ba day nëbbutu sax di xalaat nan lay def ndax daa war a jàpp càll téye ko rek téyewaale gàccaam, walla da koy suul. te dañ ko daan def nag, suul ko muy dund doon xale, ñu ànd ak moom ba ca àll ba gas suul. loolu daana am. xam nga loolu moom ku ci àgg ak nit mooy amul jenn àq joo ko jox, kon àq jëpp nga ko xañ. wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. muy xalaat ndax da koy téye ànd ak gàcce wala da koy suul. yàlla ne ala saa ma yaxkumuun, aka ñoo ñaaw ab àtte. mooy liñ ci àtte ak ay àtte bu ñaaw. jàpp ne gàcce la, àtte bu ñaaw la, di ko suul nag moo gën a ñaawati. ba bu àllaaxiraa yàlla ñi ko daan def loolu yàlla dana leen ko laaj. ni mu waxe mooy dañuy laaj kiñ ko def, waaye bu ñu laajee kiñ ko def moom day wax li tax ñu def ko. wa idal mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. ki ñu suul dañ koy laaj ban bàkkaar la def ba tax ñu rey ko, ba tax ñu suul ko ba mu faatu. defut benn bàkkaar. yàlla daa jublu ne kon dana weer ñi ko defoon, ndax buñ taxawee ki ko def taxaw, moom mi ñu ko defoon taxaw, mu laaj ki ñu ko def loo def bañ def la ko, waaw def ma dara, xanaa moom kii moo def. kon loolu weer ki defoon la, weer ki nga xam ne moo suuloon doomam ngir ne du ko amal njariñ te mën na koo jural gàcc.
loolu amoon na ci arab yi waaye feneen fudul arab yi itam joxuñu woon jigéen ak xam buñ ko nangulee ak dund itam ak yi ci des moom joxuñ ko ndax demoon nañ ba ci réew yu bari ñu daan waxtaane ndax jigéen am na man-man daal dëgg-dëgg ci wàllu xelam ndax mën na cee def dara loo xam ne ci xel lay sukkandiku ndax mooy di sikki sàkka ci am xelam ndax mën na dëgg-dëgg daal mën naa indi loo am njariñ mën naa xalaat bu rafet te loolu ay xalaatkat a ko daan def ñu jàppee xalaatkat seeni jamono ñoo ko daan def ci réew yi ñuy tudde tey réew yu tubaab yi diir bu yàgg boo xam ne seen digganteeg jigéen daal foofu lañ ci tolloon di xalaat ndax dëgg-dëgg ndax mën naa indil njariñ mbooloo mi mu nekk njariñ lu xam ne ci xelam lay jóge loolu lépp day wane kon ñàkk koo jox ak xam kon lu jiitu lislaam lu jiitu Seydina Muhammad di ñëw jigéen joxuñ ko ak xam ci béréb yi wuute ci àddina si bi Seydina Muhammad ñëwee nag yoon wi mu indi delloo jigéen ak xam yim yayool te mooy yi méngoo ak ni ko yàlla bëgge yi déggoo ak ni ko yàlla binde ci biir loolu mu yamale ko góor mu yamale leen fi mu leen war a yamalee te foofa mooy santaane yi yàlla santaane góor ak jigéen ñoo ci yem warugar wi ci góor am la ci jigéen am góor bu ko defee lam cay jële bu ko jigéen defee itam loolu la cay jële góor bu ko sàgganee la ko cay fekk bu ko jigéen sàgganee itam loolu la ko cay fekk kon li ñuy tuddee wari gar yi yàlla da leen cee yemale ci ne ñoom ñépp la war ci ne ku ne ci ñoom bu ko defee itam lam cay jële lenn li la ku ne ci ñoom bu ko sàgganee la ko cay fekk lenn li la man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun kon ku jëf lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la lam cay jële lenn li rek la ñoo koy yamle te mooy dund gu neex gu jag ci àddina ak pay gu rafet ci àllaaxira ci biir loolu itam la lislaam soññee ñuy jëflanteeg jigéen ñi jëflante bu rafet da ca soññee def ko yitte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gi masa aj ajug farata gi masa aj ajug farata ajug lislaam gi masa aj genn rek la aj googu bi mu demee ba ca Arafa nga xam ne ñépp a fay daje ñii aj ñépp a fay daje te genn aj googu la masa aj dafa waxtaan woo xam ne day mel na da doon tënk li ko gën a ñor ñaar fukki at ak ñett ñu fi nekk yépp di woote di digle lu baax di tere ab safaan ba ci bis boobu nag mu mel na dafa bëgg a tënk lépp nga xam ne lu mu fa wax rek dañuy xam ne ci yi ko gën a ñitteel la bokk te bokkoon na ca nag muy dénk nit ñi jigéen ñi mooy mu leen di dénk ñu rafetal li ñuy jëflante ak ñoom ci xutba boobee mu defoon loolu bokk na ci te wax na feneen it ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram ay soxnaam ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay waa këram te man maa gën ci sama waa kër mooy kon gën gi ma leen gën loolu bokk na ci li ko waral mooy dama leen a gën ci sama waa kër te yéen ñi itam képp ku ci gënoon ci waa këram itam day gën ña ca des mooy ku gën ci waa këram mooy gën kon ku gënut ci waa këram loolu lépp soññee la ci nit ñi gën a bàyyi xel
jigéen jëflante bu ñu jëflanteeg jigéen di ko joxe àqam. àq yi nag yi lislaam jox jigéen danañ ci tudd yenn. liñ ci njëkk a tudd mooy jàng àqi jàng jigéen dafa am àqi jàng, dafa am àqi ñu jàngal ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sàkku xam-xam farata la ci jullit bu ne nag bu ne rek góor dugg na ci, jigéen dugg na ci. kon góor ak jigéen ñoom ñépp la sàkku xam-xam di farata ci ñoom. te xam nañ ne jàngal jigéen daanaka jàngal mbooloo la, ndax jigéen mbooloo dañuy génne ci loxoom, mooy day defar mbooloo, day defar ak njaboot. kon buñ ko jàngalee moom ba mu xam nu muy taxawoo njabootam, kon jàngal ko rek day mel ni jàngal mbooloo la, day mel du jàngal kenn rek waaye jàngal mbooloo la. moo tax am ku ma sa wax loolu, al ummu madrasatun ida aadattaha aadatta sha'ban tayyibal araq. boo ko waajalee moom jigéen mel na ne waajal nga aw xeet, ndax moom mooy taxawu njaboot gi, waajal leen ñoom itam. mu mel ne kon bi nga ko waajalee moom rek waajal nga mbooloo. jigéen nit bu jàngee ci lay gën a mën a taxawe ci ay warigaram, warigar yi jëm ci njaboot gi, mu yar njaboot gi, ndax loolu jigéen da ci am warugar, am ci jamono yoo xam ne sax moo ci ëpp warugar. te jàng nag day tax mu gën a mën a def warugaram woowee ci yar ak njabootam. jàng itam day tax mu gën a mën a def li ko war ci këram, ci kër gi. loolu tax na ba sëñ bu mag bi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda yitte woowoon njàngum jigéen. jamonoom ci béréb yi ñu nekkoon du ne dañ koo joxoon yitte ju àgg foofa, waaye moom moo ñëw jox ko moom bi mu ñëwee da ko jox. waaye li mu fi fekkoon moom taxutoon ñu jox njàngum jigéen yitte ji ñu ko war a jox, moom mu ñëw jox ko. bi mu nekkee Gabon bindoon na bataaxel bu mu bëggoon ñu tasaare ko ci njaboot gépp, di leen ca xamal ne sant na ñépp ñu jàng, góor ñi ak jigéen ñi. noonu la koy waxee, góor ñi ak jigéen ñi, loolu lay wax ngir ñu xam ne jigéen ñi ci lañ. bu demoon ñépp rek sax jigéen ñi dugg nañ ci, waaye day bëgg mu gën a leer, ba tax danaan góor ñi ak jigéen ñi aju ci man di góor ak jigéen. digal naa leen yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi, danaa leen taalifal yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi. loolu lépp ngir fésal ne jigéen ci am njàng da ci am àq ne ko ci góor amee. dañ di nettil ne am na ku mas a ñëw ci moom, biñ nuyoo sëñ bi di ko laaj, am na doomam jum masoon a yëg ay at ci ginnaaw, yëgoon na amoon na doom ay at ci ginnaaw. moo koy laaj naan ko kooka nu mu def, mu ne ko bu doon góor dey mat naa dal, waaye day jigéen. bi mu ne ko bu dee góor de mat naa dal rek xam na ne kon day jigéen. mu ne ko bi muy jigéen nag, sëñ bi moo ko wax ne ko bi muy jigéen nag, mooy lu tax nga naan bu doon góor mat naa dal, mel na jigéen daa war dal moom itam. xamal ko ne kon góor ak jigéen a ci yem, ku ci mat a dal daa war a dal, ku ci mat a dal daa war a dal, ku ci mat a jàng daa war a jàng. loolu day wone kon ne jàng walla jàngal jigéen àq la jo ko lislaam jox.
àq jooju ko lislaam jox nag ñu bari dañ ko joxut yi tëjee war ya ca war ñu bari dañ ko woyofal daal dañoo woyofal njàngum jigéen ñu bari dañaa njàngum jigéen amul solo dañ koy wax di ko jëfe itam di ko jëfe waaye bu ñu demoon ba lu woyof lu nekk daal mën naa tax ñu bàyyiloo ko bu fekkee bàyyi woon nañ ko mu tàmbali itam léeg-léeg sax bàyyi gi mu tàmbali ci bopp moo dut am waaye bu tàmbalee itam lu woyof lu nekk mën naa tax ñu bàyyiloo ko loolu kooku waxoon sëñ bi ne ko bu doon góor mat naa dal loolu mooy nekk ci xelu ñu bari itam ba nëgë ni jàpp nañ ne am njàng góor mbirum góor la doonte jamono yi ñu toll moom seetlu nan soppiku gi foog naa misaal mii rek misaal la ci école bii fi teew bu fekkee waa école bee ñëw ñëpp lii misaal la ci ne soppiku am na te foo dem fu nekk itam noonu la école boo dem nii mu demee nii lay demee mooy jigéen ñi mën na ñaar te góor ñi mbaam ñu ëpp ñaar te sax daa mel na ñu teew fii moom bu fekkee ñii ñooy waa école bi kon jigéen ñi école boobu ëpp nañ ñaari yoon góor yi école ba te école yu baree bari itam ci réew mépp nag Sénégal gépp lu mel nii moo fa am kon mooy soppi ko am na ci waaye des na nag des na ndax mooy dañ naan fi mu ne soppiku gi mooy lan mooy danañ dugg moo tax ci tolluwaayu njëkk yi jigéen ñi dañ fay bari lool gën a bari góor ñi lool waaye lu ñu gën di yéeg rek muy gën di wàññiku boobu ñu demee fa gën a kawe moom day safaanoo mooy jigéen dañuy bàyyi danañ tàmbali waaye dañuy bàyyi ba duñu àgg fu kawe fa foofa moom di fay àgg duñ bari kon ba tey des na ndax li leen di bàyyi loo mooy tax danañ bokk tàmbali waaye bàyyi gi ni ma ko waxee day am yuy bàyyiloo jigéen ñi loo xam ne du bàyyiloo góor ñi moom dañ man dem ba gën a sori jigéen ñi nag ña cay sori moom day néew ñu ci bari dañuy bàyyi ci yoon wi bokk na ci leen di bàyyiloo teel a maye jigéen dana tax mu teel a bàyyi jàng ndax neexut a boole sëy ak jàng neexut a boole ba moo tax léeg-léeg sax kuy bëgg xale bu jigéen waajur yi ne ko am kat day jàng te bëgguñu bàyyi ko mu day diggee ne da ko ci jàppale sax waaw sàkkantuma du ko gàllankoor kon waaye da ko ci jàppale sax mën naa doon sax dëgg ci moom sax mën na koo bëgg dëgg-dëgg waaye bu demee ba ci sëy ba moom sëy ba ci boppam moo ko dul nangu loolu man am na yu ma ci xam ñoo xam ne biñ leen di maye dañoo digge woon ne duñ leen gàllankoor dañ leen bàyyi ñu jàng waaye ñoom seen bopp ñoo demal seen bopp ba xam ne munta wéy munta ànd kon mooy teel a maye gi moom dana tax ba jigéen ji du soril am njàngam kon àq ju lislaam saxal la ju sëñ bi jox yitte la te mooy jàng waaye am na ay gàllankoor yu ci nekk ba benn buñ tàmbalee itam sori gi moom am na ay gàllankoor yu tax ba du bari ci biir jigéen ñi jeneen àq mooy àqi tànn boroom këram mooy àqi ñu may ko kum ànd ci ñu may ko mooy kiñ koy may mu ànd ci moom mi ñuy maye loolu àqam la sañee suta may jigéen kum bëggut ñu may ko moo xam jigéen ju mag la moo xam jigéen ju ndaw la moo xam ku mës a dem kër la moo xam ku mës a dem kër la kenn lañ sëñ te maye te àndu ci kon loolu àq la àq yi mu ànd ci sëy ak ki ñu bëgg mu sëy ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax moo ne jigéen
ju mas a dem kër ba ñëw ak ku mus a dem kër ñooyam amul kenn kuñ ci war a maye te joxewu ca ndigal mooy te àndu ci. soxna Aysa radiyallahu anha nettal nanu ne am na xale bu jigéen bu baayam mas a maye jekki-jekki ne ko may naa la diw ñëw ci yonente bi ne ko man kat sama baay dama maye te tàgguwuma laajuma sama xalaat daal laajuma sama xalaat jekki-jekki rek maye ma noonu mu ne ko boo ci àndee moom mu wéy waaye boo ci àndut nag ñu dindi ko boo ci àndut ñu dindi ko mu ne ko baax na sax waaye man dama bàyyi mu wéy sax waaye dama bëggoon rek waajur yi xam ne du ñoom ñooy maye seen doom ku leen neex rek lu dul seen coobare ñoom loolu laa bëggoon ñu xam ko rek waaye ànd naa ci lim def. waajur am na lu ko war ci sëyu doomam moo xam góor gi la moo xam jigéen ci la mooy taxawu war na koo taxawu war naa taxawu doomam ci ab sëy ci dugg ci sëy moo xam góor gi la moo xam jigéen ji la taxaw gi mën na caa bokk moom baay ji ci boppam mu gis kum jàpp ne baax na ci doomam ju góor gis na jigéen jum jàpp ne baax na ci moom walla doomam jigéen gis na góor gum jàpp ne baax na ci moom mu ñëw wax ca ak doomam wax ca ak moom wax ko ca luy tax mu ànd ci mooy daal fexe ba nanguloo ko bu ko nangulee boppam nag ñu door koo def waaye am na moom ci bokk na ci mbirum ci wàllam mu gis kum jàpp ne baax na ci doomam mu ñëw wax ko doom ja jëm ko caa dugal waaye jëm kaa dugal nag ci kaw leeral ak waxtaan ba mu àndal ci boppam bu ci àndalee boppam nag ñu door koo sottal. bokk na ci wàllam itam doom ji bëggal boppam mu wax ko mu gis ca lu ca doom ja gisut mu xam ca lu ca doom ja xamut loo xam ne day tax bañ gee am gën moom it mu wax ak doom ji ba leeral ko la ca nekk luy tax li tax bañ ngaa am gën bu ko leeralee ba mu nangul ko boppam bu ko defee fekk si ko ñu seet feneen walla ñu seet keneen loolu lépp lu ko war la moom waajur wi ko warul rek mooy di maye doomam ngir bëgg-bëggi boppam moom walla ngir njariñul boppam moom ndax xale bu jigéen bii ñëwoon ci yonent bi dane ko sama baaykat man bi may maye dama may mbokkam te da caa bëgg a yëkkatikoo rek moom da caa bëgg a yëkkatikoo am na ñu koy def mooy di takk jigéen joo xam ne la tax ñu koy takk dañ caa bëgg a yëkkatikoo ñoom walla ñuy dugal seen doom ju góor foo xam ne bañ ko fay dugal bëgg mu takk kenn moom baay bi ci boppam moo ci bëgg a yëkkatikoo day dabu xëy na aw askan walla yu mel noonu walla mu fay dabu alal jum jàpp ne dana agsi ci moom sama doom bu ma ko may diw sàngam dana am lu agsi ci man moo xam alal la moo xam daraja la ndax kooka borom daraja la walla borom askan la walla borom nàngam la nga xam ne kon defu ko ngir njariñu doom ji waaye njariñam moom lay xool loolu moo jaaduwut xale bii baayam loolu la defoon teewul bi mu ne ànd na ci it mooy nag daa bëgg góor ñi xam ne waajur yi xam ne du ne ñoom rek ñooy dogal ci sëyub seen doom waaye dañ leen war a laaj xalaat ak ndigal bañ joxe ndigal ñu door koo def. li ñu waxit ne jigéen ji ak góor gi ñépp ku ci ne du dugg ci sëy ci lu dul coobareem waaye waajur wi am na waru nag taxawu ko ci ñaari anam yi ñu waxoon gis lu baax mu dugal ko ca walla mu bëgg dugg ci dara mu gis ne gënut mu fexe ba génne ko ci loolu war na noonu itam la ware nag ci njaboot gi muy góor walla muy jigéen
ñuy bàyyi xel seeni waajur ci wàllu googu. jigéen wërta dem digganteeg nit woon ko ne da koo bëgg mu digganteeg moom ba sotti daal door ñëw ci baay ji di ko wax loolu jaaduwut. jigéen wërta joxe kàddoom te waxtaanut ak baayam ba noppi. ku ko man di wax lu mu ko man di wax it bala moo wax joxe kàddoom moom ci wàllu sëy moom na ko wax baayam ba noppi, ndax mag ñi danañ xam lu ndaw ñi dul xam. ndaw ñi moom yu ci kaw rek lañuy xam, kaw gi lañuy xam rek. kii daal gis nañ ko liñ gis ci kawam neex na leen rek lañuy xam. waaye ab sëy da dul lu woyof loo xam ne loo gis ci kaw rek boo ci sukkandikoo boo ci duggee tuuti rek mën ngaa gis leneen loo xam ne safaanoo ak loola. te mag ñi nag mën nañoo xam loola. moo tax boo demee ba gis ci kaw gi lu la neex itam bala ngaa joxe sa kàddu yow da nga wax ak sa waajur. bu xoolee moom ba gis ne biir gi itam amu ci lu ñuy moytu boobaa mu ànd ak yow nag ngeen sottal ko. bu fekkee wax na la ci lu ñuy moytu itam tamit lu yanu maanaa itam nga fekki ko te bañ a topp sa xelum bopp rek walla sa xol. bañ topp sa xelum bopp walla sa xol. loolu góor gi ak jigéen ji ñëpp ci ñoom ñëpp lañ koy wax. ak jigéen lañuy wax waaye bu dee góor it noonu la. góor itam bu tollee ci samp kër bu gisee ku mu bëgg moom it balaa joxe kàddoom la gën mooy na waxtaan ak waajuram ba noppi ne ko gis naa kat koo xam ne nangam ak nangam wax ko fi mbokk ak yépp waajuram moom dana am lu mu mën a xam lu mu dul xam moom. dana am lu mu mën a gëstu lool du ko mën a gëstu moom. bu fekkee mu xam ne lii kat lu baax rek la mu ànd ca ak moom. bu fekkee lam xamoon nag won ko ne lii kat du doon luy gën mu waxtaan ca ak moom. bu ci xamul lu leer it mu gëstu bu ci amutoon xam-xamu boppam mu mën a gëstu ba xam ci luy tax mu jàpp ne def gi mooy gën walla bañ ngay def mooy gën. te njaboot gi it nag bàyyi xel seeni waajur ci loolu di leen ci déggal bu fekkee lañ cay wax lu yanu maanaa la lu jaadu la. kon àq jooju muy àqi tànn seen boroom kër seen àq la waaye nag nañ ci déglu seeni waajur nañ leen ciy déglu te bañ a wax rek ne seen àq lu daal ñoo koy doxale seen bopp rek. li waral loolu mooy sëy fi nun africain nun jullit bokkut ak sëy ci ñeneen ay tubaab yoo xam ne duñ jullit ci misaal. ñoom sëy diggante ñaar ñi rek la. ñi leen di toppandoo nag ñu ngi leen ci bëgg a fekki waaye jëru ñoo fekki ci loolu ndax loolu amul njariñ. sëy moom ñoom ñaar rek la. seeni njaboot seen yoon nekku ci. seen ndey ak seeni baay ak seen mbokk ci des seen yoon nekku ci. loolu tubaab yi noonu la seen sëy demee waaye noonu suñu sëy demewut noonu. kon ku ci dugal boppam moom rek boolewu ci ndeyam boolewu ci baayam boolewu ci magam boolewu ci rakkam boolewu ci ñu bokkal dugg ci moom ci tànnuk boppam kese coobare boppam rek rawatina ñee ñoom ànduñ ci. waaw bu ca duggee itam bis dana ñëw mu xam ne lam duggoon gënut ndax ab sëy du yam ci digganteem ak borom këram bi rek. góor gi itam bu ko defee moom it na xam ne sëy bi yemut ci digganteem ak soxna si rek. bu ci dugalut ñi mu ci war a dugal te mooy ay bokkam ñu ànd ca ak moom bu ëllëgee dana ca gis loo xam ne du ko gënal. moo tax lu du mën a doon sa àq itam nag na nga bàyyi xel ñeneen ñi nga xam ne dañ la koy defaral waaye duñ la ko yàqal. mooy sa baay boo ko ci boolee lu la jariñ rek la cay xool waaye du xool lu lay lor la jaadu laa wax na waaye am na lu jaaduwul mooy li ma wax léegi ci ñi nga xam ne dañuy dugal seen doom fenn te di ca xool ñoom luñ cay jële
waaye xooluñ lu ca doon seen njariñul doom. ñetteelu àq ji mooy bu demee ba nekk ci am boroom kër, bu amee boroom kër moom jigéen ji am na àqi sëy bi muy sëy, mu amee ci yërmande, mu amee ci mbëggeel, mu amee ci ak dal, dund ko dal. loolu la yàlla wax ne bi mu sàkkee ab sëy loolu bokk na ci li tax mu sàkk ko, muy ak cofeel, mbëggeel ak yërmande akuk dal. wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. kon loolu nee na bim sàkkee ab sëy loolu la ci jublu, loolu la bëgg ñu am ko ci mooy ku ne am ko ci moroom ji, góor gi amee ko ci, jigéen ji tam amee ko ci. kon jigéen am na àq jooju, kon am na àq yi amee ci sëyam yooyu, amee ca ak cofeel, yërmande akuk dal, dund ko dal. ñeenteelu àq ji ñuy wax mooy am na àq yi boroom këram jëflanteek moom jëflante bu rafet, nekkeek moom nekkiin wu rafet, nekk ak moom nekkiin wu rafet. loolu àqam la, yàlla ko digle. yàlla moo digal góor ñi ne leen na ngeen nekk ak seeni waa kër, na ngeen nekk ak ñoom nekkin wu rafet. wa ashiruhunna bil ma'ruf, loolu la yàlla digal góor ñi. kon àq jigéen ji la ñu nekkee ak moom nekkin wu rafet. nekkin wu rafet nag mën nañ koo tënk rek ci jëflante bi góor gi jëflante ak moom, ak ñeewant am ci góor gi itam di ko dimbale kem kàttanam ci wàll yépp rek, wàll gu mu ko mën a dimbale rek mu dimbale ko ci kem kàttanam. di ko jéggal itam ak di jëllale ay rëcc-rëccam itam. góor bu doxee nii danañ mën a wax ne nekkee naag soxnaam nekkin wu rafet wi ko yàlla digal, yàlla ko digal loolu. jigéen ji itam digal nañ ko loolu ci góor gi moom it, waaye àq jigéen la ñuy wax moo tax ñu wax lii, waaye góor gi it am na àq jooju moom it. am na àq li ñu waxoon ci sëy bi mu am ci loolu ñu ci waxoon, am na àq itam jigéen ji moom itam di ko dimbalee ko jàppale ci kem kàttanam, di ko muñal ak di jëllale ay rëcc-rëccam. jigéen juy góor gu nekk ak soxnaam nekkin wu mel nii, mooy nekkin wu rafet, liñ ko waxe woon léegi, day bokk ci ñi gën ci nit ñi. ndax yonent bi loolu la waxoon, dana ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maa gën ci sama waa kër. kon góor gu nekkee ak soxnaam nii itam day bokk ci góor ñi gën, kon day tax mu bokk ci ñi gën. loolu kon mooy liñ ci tëral. àq jooju la ko lislaam jox, ñu war a nekkee ak moom noonu. lii am nag léeg-léeg mu wuteeg loolu. góor mooy kilifa, yàlla ko jox kilifteef, moo ko jox kilifteef ci kër gi, mooy kilifteef ci soxnaam ak ci doomam, moo leen yilif, mooy seen kilifa. loolu yàlla ko jox. waa jigéen góor ñi nag am na ñoo xam ne kilifteef googu dañ koy jëfandikoo ci anam gu gënut, anam gu jaaduwut. bokk na ci anam gu jaaduwut gi ñu jëfandikoo kilifteef googu mooy di bañ a diisoo góor ñoo xam ne jàpp nañ ne moom waruñoo diisoo ak seen soxna, sàkkantuma nag seeni doom.
sakkantuma seen doom. te nag ci li am dëgg mooy kilifa gu mën di doon ak kilifteef gu nit mën a am ñam yilif moo leen yilif mooy seen kilifa, waaye nag war naa diisoog ñoom, war nay diisoog ñoom. bu diisoo ba noppi nag la ñuy dogal moo koy dogal moom, waaye balaa dogal nag na diisoo, balaa dogal na diisoo ak kilifteef gu mën di am. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kilifteef yu bari la amoon ci jullit ñi, ndax kilifa la ci wàllu diine, waaye kilifa la ci wàllu jiite am réew, kilifa la woon ci loolu. kilifa la woon ci lim doon àtte, nekk àttekat bi. biir këram kilifa la woon, muy kilifa gu nekk ci biir këram. kilifteef yooyu yépp te yàlla day wax ak moom itam. kon bu doon am ku mën a bañ a aajowoo diisoo moom lay doon. bu fekkoon ne mën na wax ne am na ku dul soxla diisoo, ku ko dul aajowoo yonent bi lay doon. ndax koo xam ne bu sukkandikoon ci xalaatu boppam kese it bu naree juum yàlla jubbanti ko kooku kon bu ñàkkoon a diisoo it xëy na lor mën na caa bañ a am, ndax bu naree juum yàlla jubbanti ko, ndax yàlla day wax ak moom. ñi ci des nag amuñ loolu, ginnaaw moom mi ko am sax dañ koo digal muy diisoo, sàkkantuma nag ñi ko amut. moom mi am loolu nga xam ne bu naroon a juum sax yàlla jubbanti ko, teewul ñu sant ko muy diisoo, sàkkantuma nag koo xam ne amul loola. kooka moom ak diisoom lu fees la, ak war a diisoom lu fees a fees la. kon ñàkk diisoo gi yenn kilifa yi di bañ a def loolu jëfandikoo kilifteef gi la ci anam gu jaaduwut, mooy lañ leen jox dañ ko jëfandikoo nuñ ko war a jëfandikoo, mooy kilifteef koogee. kilifteef gi yañ waxoon la, muy di leen yërëm, di leen taxaw, di leen dimbale, di leen jéggal, yu mel noonu lu dëgg-dëgg loolu mooy kilifteef. di seet seen njariñ, di leen dugal ci lu leen di jariñ, di leen génne ci lu leen di lor, loolu mooy kilifteef. waaye du wane ne maa fi nekk, lu ma bëgg mooy am, benn baata fi ab nangam yu mel noonu du mooy dëgg-dëgg lu tax di tax ñu naan kilifteef. bokk na ci àq jigéen bi mu nekkee ci sëy bi it ba dem ba gis luy tax mu jàpp ne génn ci sëy bi moo gën, mu saña sabab lu ngir génn ci sëy bi, loolu ci àqam la bokk. àq yi sàkkoo génn ci sëy. ab sëy yàllaa ko tëral, liñ ci bëgg itam mooy dem ba kenn ci ñaar ñi ko seq génn àddina mu door a jeex. sëy bu ne buñ sañoon noonu lay demee, la koy jeexal mooy kenn ci ñoom génn àddina. kon mooy day sax ba kenn jóge fi mu door a jeex. waaye nag yàlla mi santaane sëyit moo xam ne dana àgg foo xam ne nag deñ gi mooy gën wéy gi. góor mi nga xam ne nag mooy kilifa moom am na sañ-sañu saa bu ko bëggee dindi ko moom góor gi, ndax ci loolu ci kilifteef gi la bokk. saa bu bëggee dindi sëy bi dindi ko. jigéen ji nag du ne saa bu ko bëggee dindi ko du ko dindi, waaye nag saa bu jàppee ne deñ gi moo gën am na sañ-sañ, am na àqi sàkku mu deñ, sàkku. góor gi moom du sàkku, da koy def moom. jigéen nag day sàkku ci góor gi nag, yow kat yaa am sañ-sañu dindi sëy bi jeexal ko, moo tax ma doon sàkku daal nga jeexal ko, ndax jàpp xam naa ne jeex gi daal moo gën, ndax nangam. góor gi bu fekkee nangul na ko la mu wax fekk si ko, loolaa gën. ñu tàggoo ci njekk, ndax yàlla loolu la wax, dañuy ànd ci njekk. bu tàggoo mu ta ñàkk itam ngeen tàggoo ci njekk. kon loolu muy tàggoo ci njekk. góor gi nga xam ne moo am sañ-sañu jeexalub sëy, jigéen ji sàkku ci moom mu jeexal ko ci njekk.
bu ko nanguwut a jeexal ci njëkk jigéen ji sañ a dem ca yoon sañ a dem ci yoon ne ko man kat sëy bi ma nekk dem naa ba xam ne mu jeex moo gën waaye nag sama borom kër bii nga xam ne moo yor sañ-sañ boobu sàkku naa ci moom mu jeexal ko nanguwut yoon moom bu gëstoo dana ko mën a jeexalal boppam moom bu ko jeexalee tam mu jeex góor gi du ci mën dara dañ koy jeexal sañ bañ mu sañ ak mu bañ dañ koy jeexal kon jigéen am na sañ-sañ boobu am na sañ-sañu sàkku sëy bi jeex sàkkoo ko ci borom këram loolu mooy ñaan baat waaye borom këram nangu itam sañ naa dem ci yoon dana ko mën a dindi moom itam bu fekkee nag li tax mu bëgg a génn ci sëy bi moom jigéen ji li tax doonul loru jum ciy loru doonul tam sikki sum sikkal góor gi waxut ne da am lu ko war la defu ko li ko war waxut ne lenn la ci bàyyi waxut ne moom mii day loru ci sëy bi waaye daal dafa dem daal ba safatu ko daal rek loolu du lor dëgg-dëgg waaye da ko safatul rek sëy bi daal safatu ko daal ba tax na mu bëgg cee génn loolu tam lay tax mooy bu dee safatu ko mooy bu ci nekkee itam kon la ko war dëgg-dëgg du ko def ndax nit balaa war def waru goram dëgg rek mooy loola day fekk muy lu ko neex muy sëy bi mu nekk da koo neex mooy tax la ko ca war mu di ko def waaye bu ko safatut kon dëgg du ma def la ko war lépp boobaa nag dana sañ a wax góor gi loolu waaw wax dëgg yàlla de amul lenn lu ma lay sikkee amul lenn lu la war loo xam ne defoo ko waaye daal yàlla daa dogal daal fi mu ne daal wax dëgg yàlla sëy bi daal man dafa kéetul ci man daal te ragal naa ne bu ñu wéyee nii itam li ma war lépp daal duma ko def ndax sama xol daal nekkatu ci noonu moo tax ma sañoon rek daal nga yeewi ma daal may ma sama baat góor gi mën na koo may baatam ci njëkk noonu rek waaye foofu nag bu demee nii góor gi sañ na koo laaj dara sañ na ko ginnaaw day nee nga sikkaloo ma ci lenn amul lenn loo xam ne itam danga koo loroo ci sëy bi waaye dalaa safatul nii rek mën naa laa may baat de waaye ci kaw nag nga jox ma nàngam loolu góor sañ na ko sañ naa laaj foofu lam ko laaj bu ko góor jigéen ji ma ne nangu ko koo jox bu ko joxee mu fase ko mu jeex bu fekkee mënu ko ñu waxaale ba àgg ci lu jigéen ji man jigéen ji jox ko moom itam mu fase ko loolu góor sañ na ko sañ naa laaj waaye fi muy laaje mooy fii nga xam ne jigéen ji li tax mu bëgg a génn ci sëy bi du loru jum ci loru du sikki su ne ci góor gi waaye da ko safatul rek sëy bi ko safatul rek te teewut foofa sax la gën ci góor gi mooy ba tey rek mu bañ koo laaj dara ndax njekk foofu lay gën a nekkee njekk ndax yàlla daf na ngeen di ànd ci njekk maa ngeen tàggoo ci njekk deen ànd ci njekk bu tàggoo munta ñàkk ngeen tàggoo ci njekk te njekk dëgg nag mooy bañ a laaj dara ne ko ginnaaw noonu demee wax dëgg yàlla nag bëgguma laa téye man tam muy metti ci yow kon may naa la sabaat jégal naa la ci xol bu sedd ci xol bu daal naa muy lu rafet bu fekkee mun tàgg foofu mu ne ko ba tey mën naa ko waaye nag nga jox ma nàngam dana ko sañ bu ko joxee mu fase ko mu jeex waaye wàllum passé ci boppam nag balañ ca àgg dañuy xam ne lu ñu war a moytu la kem kàttan dañ ko war di moytu mooy balañ caa àgg rek dañuy sës rëkk xam ne mu am moo gën mu bañ a am ni ñu koy moytoo nag bokk na ci bu amee lu
tàmbulee feeñ lu mën a andi ñàkk a déggoo ñu jëm caa dox tànki jàmm mooy ñaar ñi seeni bokk ñu seet si ñu rafet xel te rafet yéene ñu dox tànki jàmm jéem a jubale ba mën a moytu ak tàggoo ak tàqalikoo kenn ku nekk ci ñoom ñaar it bala moo wax waxi bëgg tàqalikoo am mu doon lu ko jar dëgg-dëgg mu am lu ko jar dëgg-dëgg ndax yonent bi dafa waxoon ci jigéen la ko wax waaye dañu jàpp ne góor gi itam da cay dugg ci jigéen la wax ne jigéen bu laajee borom këram baat bu ko ñaanee baat ci lu ko jarut du fóon xeetu ko àjjana jigéen bu ñaanee baat borom këram ci lu ko jarut du fóon xeetu ko àjjana danoo jàpp ne it góor itam bu mayee baat ci lu ko jarut moom it du fóon xeetu ko àjjana ndax ñooyam rek yem gi mooy lan mooy sëy bi nga xam ne dañoo war a bëgg mu sax bu amee ku sabablu ba saxut rek ci lu ko jarut kooka lañ naan du foon xetu ko àjjana góor gi mën na ko def jigéen ji mën na ko def góor gi la gën a yombe sax ndax jigéen ji day ñaan moom bu ñaanee bu ñu ko mayee mu dañ bu ñu ko mayee du dañ góor gi nag moom du ñaan kenn danaan dañ ne mu dañ kon moom sax bu fekkoon ne mën nañoo wax ne moom mooy war a gën a sori xetu ko àjjana sax moom lay doon ndax moo ëpp sañ-sañ moom bu bëggee rek mu daal di am jigéen ñi nag day ñaan moom ñu nangul ko maa bañ koo nangul buñ ko nangulut mu door a jaar feneen ba muy am li mu bëgg kon mooy rek sabab lu daal ngir ëpp say jeex ci lu ko jarut loolu mën naa xañ nit ki àjjana mën naa tax ba du fóon xetu ko àjjana noonu mu melet moo tax yonent bi waxoon ne li yàlla maye te gënalu ko fase moo ci jiitu mooy amul lu yàlla maye te gënalu ko lu jiitu fase maam tasub sëy daal tasub sëy ci bopp ma rek yàllaa ko maye waaye nag gënalu ko loolu mooy kon balañ caa àgg rek nañ dem ba mu sës dëgg-dëgg sës rëkk kon jigéen sañ naa sàkku sëy bi jeex sàkku ci boroom këram fa ko boroom këram sañ a laajee itam boroom këram sañ ak faa laaj waaye bu fekkee sàkku na ko te boroom këram mënu ko caa amit sañ naa dem ci yoon àq jooju nag ñu xool moom itam nuñ ci doxe ñun fi mu ne nii lu mel ne li ñu wax ne góor am na fu mu sañee laaje dafa mel ne ñu bari ci góor ñi moom dañoo yaatal loolu ba mu ëpp dañ ko weesale fi mu war a yam fi mu sañee laaje mooy fi nga xam ne jigéen ñi da cee bëgg a génn ci bëgg-bëggu boppam nii rek waaye du ne da ciy loru du ne dafa sikkal góor gi ci dara waaye da ko safatul moom foofu rek la góor sañ a laaje am na góor ñu bari nag dañuy laaj fudul foofu dañu yor seen soxna duñ ko defal liñ ko war a defal duñ ko def soxna si di jàmbat ñaan baat ñu ne ko da ngay joxe nàngam sañuñ ko kiñ sañ a laaj mooy koo xam ne jàmbatut maanaam jàmbat loo xam dafa jëm ci góor gi waaye sëy bee ko safatul rek kooku lañ sañ a laaj sañu ñoo laaj koo xam ne moom day loru ci sëy bi moo tax mu bëgg cee génn góor gi daa am lu mu war a def te defu ko loo xam ne mënu koo muñeti mënta wéyaale ak moom kooku kenn sañu koo laaj buñ ko laajee daa war a lànk bu lànkee nag day dem ci yoon man kat sëy bi nii la demee nii laa ci loroo ñaan naa ko baat nanguwul naan ba noppi naan damay laaj xaalis yoon dana ko mën a dindi moom te duñ ko jox dara buñ dee tegee sax kay moom la ñuy teg
moom góor gi mën nañ koo teg dara moom far waaye duñ teg jigéen ci dara duñ laaj jigéen ci dara ndax sañu koo laaj foofu. waaye ni ma ko waxee nag ñu bari dañuy laaj fuñ sañ te laaje dañuy laaj itam léeg-léeg lool dañ caa jublu rek bundu xatal jigéen ji lañ ci jublu koñe ko xor ñoññal ko lañ ci jublu waaye xam nañ ne mënu ko mooy laaj lu mu mënut laaj ñu laaj lu mu mënut jublu ci xor ñoññal ko jublu ci bundu xatal ko jublu ci dënge ko lañuy jublu laaj ko lu mu mënut man naam sax far bañ ko fañ laaje sax sañuñ faa laaj far dolli ci sëñ ñoo laaj ba noppi laajaat lu mu mënut bu sañee laaj sax daa war a laaj lu mu man bu sañee laaj te laaj lu mu mënut itam góor gi sañ naa dem ci yoon boobaa yoon du ne ko sañoo laaj ndax sañ naa laaj waaye naan ko li nga laaj jaaduwut yoon moom man nit mën naa sàkku dara yoon ne ko déedéet lii nga sàkku jaaduwut lii lañ lay jox loolu yoon sañ na ko kon fi mu sañ a laaje bu laajee lu jaaduwut itam jigéen ji sañ naa lànk dem ci yoon moom kiyal ko lu jaadu ne ko lii moo jaadu bu laajee fu mu sëñ te laaje nag moom day lànk dem ci yoon danaan ko moom waroo laaj te bu gisee ne sëy bi daa war dañ da koy dindi moom yoon góor gi du ci mën dara. jeneen àq ji mooy buñ demoon nag ba tàggoo am bu góor fase jigéen ji am na àq ju ñuy yoo xam ne mën nañ ko wax ndàmpaay àqi ndàmpaay mooy góor gu bu fasee soxnaam da ko war a jox ndàmpaay alquran mataa la koy tudde mataa walil mutallaqaati mataaum bil maarufi xaqan ala al muttaqin laa junaaha aleykum in talaqtumu nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matticuhunna ala almuusici qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu mataam bilmaarufi xaqan ala almuxsinin kon loolu ndàmpaay la rek góor da koo war a jox jigéen bu fekkee moo ko fase bu fekkee jigéen jee ci bëgg a génnal bopp ni ñu ko waxee léegi te loru waralu ko moom it góor gi sëñ naa laaj ndàmpaay mooy li ñu waxoon léegi loolu tam taxawaay ndàmpaay lay taxaw rek góor sëñ na koo laaj moom it àq ji nag moom xam naa bariwut fu ñu koy joxe jigéen ñi góor gu fase soxnaam jox ko dara bariwut xam naa ne bariwut te bu ko fasee daa war a nekk ci fi ma dañ ci àgg léegi bu demee daal ba sëy bi dog ba mu dog ba nga xam ne daa war day dem nag léegi ci la ko war a jox ndàmpaay loolu waaye ñu bari duñ ko joxe muy àq jooju kon ñu bari dañ ko koy xañ te àqam la àq ji ñuy mujj a tudd foog na ci àq yi ko lislaam jox moom bu yàlla dogalee góor fase soxnaam muy jàpp yidda te yidda ji góor gi mën a dellu ginnaaw ci biir yidda ji yidda jooju soxna si fi mu doon séye fi la war a toog ba mat fi mu doon séye fa la war a toog ba yidda ji mat boroom kër bi itam ni mu ko yore woon di ko dundal di ko faj di ko dëkkal noonu la war a wéy di ko def ba idda ji mat bu demee noonu ba idda jeex nag te delluwut ginnaaw ci diggante bi boobu la sëy bi di door a dog bu sëy bi dogee nag la àq yooyu di jeex bu sëy bi dogee moom kon waru koo dundalati waru koo fajati waru koo dëkkal waaye li fekk sëy bi dogut nag góor gi la war kon mooy kuñ fase te sëy bi dogut mooy day jàpp yidda joo xam ne ci biir yidda ji góor gi mën na cee dellu ginnaaw bu demee noonu diir bi muy nekk ci yidda joo ji fa mu doon sëyee la war a nekk mooy bu dee ku sëy woon la nekk ci borom këram kër borom këram néeg ba mu fa amoon ci biir néeg boobee lay toog ba idda ji jeex
borom këram di ko dundal na mu ko doon dundale di ko faje ni mu ko doon faje dëkkal na ko ba noppi moom ndax ci këram la dëkk bu idda jeexee nag te delluwut ginnaaw sëy bi door a dog mu door a dem nag ci seeni ci ay bokkam li waroon borom kër bi ci moom wàcc ko waaye àq jooju moom itam ñu bari joxuñ ko jigéen ñi xamuñ ne am nañ ko sax yi ñuy wax sax xamuñ ne am nañ ko ñoom àq yi ñu wax ne xamuñ ne am nañ ko ndàmpaay li leen góor gu leen fase war a jox xamuñ ne seen àq la ñu fase leen ñu toog fi ñu doon séyee ñu yor leen ni ñu doon yore woon ba idda ji jeex xamuñ ne seen àq la bu fekkee góor ñu xam nañ ko joxuñ leen ko man naam sax góor ñi jigéen ñoo ci yem ñoom ñëpp xamuñ ne àq la waaye àq la ju leen yàlla jox ñu war leen koo jox te bu ñu leen ko joxee day dugg ci biir ni yàlla tërale ngir moytu tàqale koo gi ndax ki nga xam ne yaa ko yor jekki-jekki fase ko kuy fase moom léegi-léegi ko man ko bu ma koy def dama mer kenn dina bëgg di fase ndax kii fase ko nekk day mer waaye ginnaaw kii fase day mer lu ci ëpp day mer du ànd ak sagoom dëgg-dëgg bu fekkee bu fasee rek day daal di jeex mu daal dem bii fi day daal di kii waaye bu dee bi mu fasee teewuñu waa dëgg la fase nga waaye nag fii mu nekkoon lay nekk ni nga ko yore war nga koy yore te fii ak idée ji jeex tam saa bu la neexee nga dellu ginnaaw laajut dara laajut nga di ko yëgal kenn laajut nga dem ci waajuram laajut nga laaj kenn dara danga naan ko rek man kat maa la waxoon naa nga waaye daal génn naa ci rek ngeen wéyaat seenu sëy noonu nuñ ko tërale day tax ba meram moom bu giifee mën naa tax mu dellu ginnaaw te fekk soxna saa ngi fi waaye bu fekkoon ne saa buñ ko fasee bu daal dem ci saa si rek dem nekk feneen nekk ci leneen boobaa moom it day léppam day génn ci xelam benn yoon ba dellu ginnaaw googu du am lu ko ciy jañ ba mën a dellu ginnaaw du am luy tax muy xalaataat ak dara ndax yi fi jeex na moo tax yàlla tërale ko nii ba nga xam ne bu nekkee ci biir kër gi nga di ko yore ni nga ko yore woon loola mën naa tax nga xalaataat mën naa tax nga dellu ginnaaw bu ko defee sëy bi bañ a dog sëy bi wéy yooyu ñooy àq yi nga xam ne moom lislaam da ko nangul jigéen jox ko te lu ci bari nun nag nu xañ ko yii nag àq la yooyu nit ñee ko bëgg a jox jigéen te lislaam moom nanguwu ko li taxit mooy dafa dëppoowut ak ni yàlla binde góor ak jigéen niñ ko waxee woon yi ñu wax yépp àq yi ñu ko yàlla jox ci yépp moom dàqoowut ak ni mu ko binde waaye yi nit ñi bëgg a jox nag tam dàqoo ak ni mu ko binde wala dàqoo ak maandute yooye la ko lislaam dul nangul te yooyu yépp dañ ko tabax rek ci ne góor ak jigéen a yem góor ak jigéen a yem ci lépp loolu nag lislaam waxu ne ñoo yem ci lépp déedéet am na fu ñeme niñ ko waxee woon ci warugar yi ñoo ci yem liñ sant góor lañ sant jigéen li góor di jëlee ci bu defee lañ ko sant lam cee jële bu ko jigéen defee loolu la cee jële la koy fekk ci ñàkk a def lañ ko sant mooy fekk jigéen tam ci ñàkk a def lañ ko sant loolu ñoo ci yem waaye yemuñ ci lépp am na bëgg a yemale góor ak jigéen jàpp ne ñoo yem ñoo war a yem ci lépp loolu li tax doonul lu mën a nekk mooy niñ ko waxee léegi góor ak jigéen bokkuñ nu leen yàlla binde bokkuñ nu leen yàlla binde ñàkk a bokk nu leen yàlla binde moo tax ba seeni man-man ci ay wet wuute am wàll yooyu góor a ko gën a man ak wàll yooyu jigéen a ko gën a man ku ci ne nag lam gën a man ca la war a taxaw
liñ bokk man ñoom ñëpp nag ñu bokk ci taxaw. ci kon képp koo xam ne danaan góor ak jigéen dañoo war a yem ci lépp kooku day mel ne kon dafa nangu wut ne ni leen yàlla binde wuute na te loolu kenn mënu koo bañ ndax dañ koy gis lu ñuy gis la dañuy gisal suñ bopp ne yàlla ni bind góor ak jigéen bokkut dañuy gisal suñ bopp ne am na wàllu yooyu góor a ko gën a mën jigéen ndax bindam a gën a dëppoo ak loola am na wàllu yooyu jigéen a ko gën a mën góor ndax bindam moo gën a dëppoo ak loola kon ku bëgg ne ñoom ñépp a yam lépp rek war nañ koo mën a bokk def ku wax loolu mooy kon day mel dafa nanguwut ne ni leen yàlla binde am na wuute yu ca am te loolu ku ko wax mooy daa xamut li muy wax ci àq yooyu nag ñaar rek lañ ciy tudd lenn li am na ba noppi lenn li it daa am ñuy taxaw bëgg mu am li am ba noppi mooy loi ci Sénégal bi ñuy tuddee loi parité yamale lay firi yamale loi parité mooy lan ci Sénégal mooy dañ naan fépp foo xam ne ña fa nekk dañ leen di tànn mooy nit ñee leen di tànn yóbbu leen fa foofa góor ñi ak jigéen dañoo war a tolloo fi ñuy yóbboo liste yi li ñuy wax liste ngir ñu tànn lu mel ne député yi ci misaal walla conseil municipal walla conseil départemental liste yi buñ ko yóbbu buñ defee góor dañ caa war a teg jigéen war ñoo teg la ñaari góor walla ñaari jigéen waaye góor jigéen walla jigéen góor dañ ko def ba pat loolu lu am la loi la boo xam ne dañ koo santaane ci réew mi ku yóbbu sa liste melut noonu ñu lànk ko ne sa liste baaxut ndax sàmmoontewut ak parité kon loi boobu day wane ne kon góor ak jigéen dañoo yam ba kon fu góor nekk jigéen da caa war a topp fu jigéen nekk góor da caa war a topp loolu li muy jur bokk na ci yow mi tànn liste li nga war a bàyyi xel dëgg-dëgg rek mooy ñu gën a man liñ bëgg ñu gën a yey ci liñ bëgg dëgg-dëgg loolu mooy yoon mooy ak yey gën a yey lañ war a xool bu fekkee man juróomi nit lañ ma tànnloo juróomi nit liste bi juróomi nit laa war a yóbbu lu benn département Mbàkke foog naa juróomi nit seen liste juróomi nit lay doon ci bu dee ci assemblée juróom yi ma war a tànn li jaadu dëgg li dig maandu mooy ñu ne ma yow daal ñi nga xam seet ci juróom yi gën a yey ci lii boobaa doo xool góor ak jigéen boo gisee ne juróom yi gën a yey ñépp ay góor lañ nga andi ñépp ay góor boo gisoo ne juróom yi gën a yey yépp ay jigéen lañ nga andi ñépp ay jigéen boo gisee ne ñett ñi góor lañ ñaar ñi jigéen lañ wala ñeent ñi góor lañ kenn ki jigéen la ñeent ñi jigéen lañ kenn góor la nga andee ko noonu ndax gën a yey rek nga xool te loolu moo jaadu loolu moom la ak maandute laaj akum xel maa ngay tànn ka gën a yey bu fekkee ne dañ la nag mënoo ñàkk tollale góor yi jigéen ñi kon gën a yey gi nekkatu fa ginnaaw andi naa góor rek kon man dama jigéen laay andi moo xam man na ko moo xam mënu ko moo xam yaayoo na ko moo xam yaayoowu ko wala moo xam bu ko yaayoo itam am na geneen góor gën a yaayoo du ma sañ andi ko gën a yaayoo waaye ginnaaw nee naa góor fii daal fii jigéen laa fi wax mënta ñàkk nee naa jigéen fii li ci topp moom itam góor lay doon mënta ñàkk kon mooy yaayoo li ñuy wax mérite parité day xeex mérite mooy yaayoo
ñu teg nit ci béréb ngir yeyoo gum ko yeyoo fii nag teguñ nit ci béréb ngir yeyoo waaye dañ faa teg ngir lim doon jigéen ndax liste bi andi nañ góor kon na ci jigéen topp wala dañ ko faa teg ngir lim doon góor liste bi jigéen a ngi nii kon na ci góor topp bu ñu xoolee góor yi ñu gis yëpp taxu leen am solo waaye nag mënut a ñàkk góor ñëw ñu andi góor te bu ñu doon ku gën a yey rek man naam am na jigéen ñu ko gën a yey kon dañu andi jigéen ñi waaye duñ ko sañ ndax dañ ne nañ naan góor ne jigéen ne góor ne jigéen ba nga xam ne liste bi bu noppee dañuy tolloo wala bu dee dafa tóol bu tóolee itam kon benn rek la kenn di ëppee genn góor rek mooy ëpp jigéen ñi wala kenn la góor ñi ëpple wala kenn la jigéen ñi ëpple kon parité moom dafa maanduwut teyit day indi lor mooy ñuy tànn koo xam ne tànnuñ ko ngir ak yaayam ak yayoom méritam tànnuñ ko ngir méritam waaye dañ ko tànn ngir lim doon góor wala ngir lim doon jigéen ndax dañ ne ma juróom laa war a andi te juróom yi mënut a ñàkk am ñaari góor ak ñaari jigéen ki leen di juróomeel kum ci doon baax na waaye moom ñaari góor ak ñaari jigéen mënut cee ñàkk ndax ñu tolloo ci ñeent yi kon mooy mën naa andi koo xam ne dama mënut a ñàkk andi jigéen rek tax ma andi ko waaye mën naa am amut mérite bi wala dama mënut a ñàkk andi góor rek moo tax ma andi ko waaye mën naa am amut mérite bi kon parité moom sikki soosu mi ngi ci sikki si mooy day tax ba mérite day wàññi ko ñu jiital nag doon góor rek wala doon jigéen rek bii nga xam ne amagut nag waaye daa am ñu bëgg mu am mooy code de la famille bii nekk fii bi fi nekk nii fi mu ne bu Sénégal te doonul bu baax du bu baax ndax dafay wuuteeg lislaam ci lu bare bari waaye teewut am na ca yu baax bokk na ca yu baax ya ca nekk li ñu wax ne góor mooy kilifa njaboot gi góor mooy kilifa gi biir kër gi sëy bi kër gi daal muy diggante baay jeeg yaay ji ak doom yi ñooñu góor gi mooy seen kilifa mooy kilifa gi seen biir baay ak yaay ñoom ñaar ñépp am waru garu yar doom yi waaye bu ñu bokkee waru garu yi it nag kilifteef gi moom góor a ko yore loolu moo ne ci code de la famille bi fi nekk nii te loolu moom la yàlla waxoon bu yàgg ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa waaye am na ñoo xam ne seen yitte jëpp ay at a ngi nii seen yitte mooy ñu jële fi loolu ñu bañ a waxati ne góor mooy kilifa ci kër gi waaye wax ne yaay ak baay ko bokk kilifteef mooy su ko bokk warugar lañ mën a bokk warugar mooy warugaru yar njaboot gi ñoo ko bokk ñoom ñaar waaye kilifteef moom mënees ko bokk genn rek la maa nekk buñ ko bëggee def lu ëpp genn rek gàllankoor lay andi ndax kilifteef mooy lan mooy koo xam ne bu ñu waree ne lii la ñuy def moom moo koy wax bu ñu waree ne lii la ñuy def moom moo koy wax bu doonee ñaar nag bu ñu wutee kon lu ñuy def bu ñu wutee bu ñu ne ñaar ñi ñooy kilifa gi kenn jiituut moroom ci yaay ak baay ñooy kilifa kër gi kenn jiituwut moroom ci kon bu ñu bokkut luñ xalaat lu ñuy def ci xale yi ci misaal yaay ji nag daa bëgg xale yi ñu def ci job nàngam ñu war a dal toll ci dal ci misaal kii daa bëgg ñëbbu ko daara kii daa bëgg ñëbbu ko école ci misaal rek bu dee kilifteef am na moom kii kilifa dana diisoog ka ca des muy baay ji mooy kilifa dana diisoog yaay ji man de diw mi dama bëggoon ñu yóbbu ko ci daara jëpp maa ci école bi lu mu ci xalaat moom yaay ji wax ko ci xalaatam bu jëlee ñaari xalaat yi seet nag lu muy dogal moom waaye mooy dogal boobaa am na kuy dogal kon xam nañ lu ñuy def waaye bu fekkee nag ñoo ci yem ñoom ñaar bu kii bëggee lii kii bëgg lii nu ñuy def kii daa bëgg ñëbbu ci école bi kii daa bëgg ñëbbu ci daara ji nu ñuy def kon mooy
loolu bëgg woon jigéen ñi ne dañ leen di jox àq waaye du seen njariñ du njariñul njaboot gi itam ndax li muy indi rek mooy ak juyoo rek lay indi ci njaboot gi kilifteef moom genn lay doon yàlla ci boppam moo waxal boppam ne bu fekkoon ne am na jeneen yàlla bu jeneen yàlla amoon rek dara du taxaw dara du baax asamaan seeg suuf dara du ci baax dañuy yàqu lu tax mooy yàlla ji day bëgg li yàlla jee bëgg lay ndax ñaar moom bu ñu amee rek wuute banaam seen diggante wuute bëgg-bëgg ak wuute xalaat wuute gisin bu fekkee rek amul kenn ku ci yor baat bi kon bu wuute amee te ay yàlla lañ bu dee ay yàlla lañ te wuute nañ kii day yàq la koy defar kii yàq la koy defar mu jeex ndax ku ne mën naa yàq lépp ndax yàlla la te moom àndut ca kee wala kee li bëgg a def kii àndu ci ñu xeex bu yàlla yi xeexee kay lépp yàqu bu dee kër gi it noonu la bu fekkee yaa jeeg baay ji ñi ngi wuute di xëccoo doom yee ci loroo rek bu amee nag kilifa bu diisoog ñu war a diisool ba noppi nag daal ne lii la ñuy def diw ca daara ja lañ ko yóbbu mu jeex mu daal dem ca daara ja bu fekkoon nag kilifteef googu amut ñoom ñaar ñu cay werante rek kañ lañuy yóbbu xale bi fenn dañ ko fi bàyyi noonu rek ñuy werante kii na daara ja kii na école boobu ba mu màggat xëy na du dem fenn far du dem école du dem daara moo tax kon li ñuy woote jële fi li ñuy tuddee autorité parentale lañ koy tuddee ci code de la famille astaghfirullah puissance paternelle lañ koy tuddee safaan bi laa doon wax puissance paternelle lañ ko tuddee ci code de la famille bi te mooy baay ji moo yor kilifteef gi ci biir njaboot gi ñu bari nag bëgg ñu dindi loolu def lu ñuy tuddee autorité parentale mooy ñaari waajur yi ñoo bokk kilifteef gi loolu moom li muy jur rek mooy li ñu waxoon léegi ñàkk a déggoo ak xëccoo waaye du indi ak dal ak déggoo ci njaboot gi sëñ Moustahine loolu daal mooy tomb yi nga xam ne andi woon naa ko ngir nu waxtaane ko ci wàllu àqi jigéen ci nattuwaayu lislaam maa ngi jéggulu ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jërëjëf sëriñ Seexuna ci waxtaan wu am solo boobu nga xamante ni jàllale nga ko ci jataay bi yaakaar naa ñi fi teew ñëpp bu fekkee ne diglu nañ ko te bàyyi ko xel jariñu nañ ci ndax ci ñaari tomb yooyu nga ko tënkoon génnoo ci benn yoon muy leeral li nga xamante ni àq jigéen la yoo xam ne lislaam da ko jox nangul ko ak yi nga xamante ni ay àq la yoo xam ne dañ ko koy wooteel ne ay àqam la waaye nag lislaam moom nangulu ko bu dee yi nga xamante ni lislaam nangul na ko am na yoo xamante ni tudd nga ko ci dañ ciy jaaral rek ngir xëy na tënk ko dafa mel ne tudd nga ci ne ci biir waxtaan wi am na àq yoo xam ne lislaam moo ko jox moom jigéen ba ca njëkk mooy àqi jàng jigéen am na àqi jàng comme ni ko xadis ba jungee talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima bu ñaareel ba nga xamante ni tudd nga ko itam mooy àqi tànn boroom këram jigéen am na àqi tànn boroom këram nekkul ne rek waajur wi kilifa gi buñ nee mooy kilifaam rek da ko sañ a forcé may ko koo neex waaye jigéen gi ci boppam dafa am droit ci lislaam tànn ki nga xamante ni moom lañ koy may ci xadis boobu moo koy tegtal bi nga xamante ni sayyidatuna Aïcha moo ko nettali te Sëñ Seexuna junj ko naka noonu itam bokk na ci àq yi nga xam ne Sëñ Seexuna tudd na ko ne lislaam jox na ko jigéen mooy àqi jëflante bu rafet digganteem ak boroom këram war naa jëflante ak moom jëflante bu rafet am ak cofeel ci moom yërëm ko waaye itam may ko ak dal ak jàmm bokk na ci àq yooyu nga xam ne Sëñ Seexuna tudd na ko itam ne lislaam jox na ko jigéen mooy àqi sàkku fase bu demee ba xëy na ngànt am ci digganteem ak boroom këram ba nga xamante ni xool nañ li fi nekk ci ay solution yépp ñu gis ne benn solution amul dul génn ci sëy bi kon am na àq ci
maanaam laaj borom këram mu may ko baatam. waaye nag suñu seex naa junj na foofu lu am solo mooy loolu bu ko jigéen gi def itam du ko teg ci bànneexu bakkanam waaye daf ko war teg fu wóor a wóor ndax bu fekkee daf koo teg ci bànneexu bakkanam rek mën na cee am daani yàlla ëllëg. naka noonu itam am na àqi summi ko mooy bu fekkee ne yàlla dogal na kat moom mook borom këram bi dëgg la nekku ne borom këram bi da koy lor wala nàngam sax waaye dafa dem rek xëy na ba doyal na ci sëy bi daal boobaa am na droit ñëw waxtaan ak borom këram ñu waxtaan ba juboo mu jox ko dara ñoo xam ci lañuy dëppoo lu mu doon borom kër ba jox ko loolu nga xamante ni mooy baatam. jigéen ji am na àq jooju. suñu seex naa nag junj na foofu lu am solo mooy góor ñi itam foofu war nañoo bàyyi ñaari mbir yu am solo. benn mooy loolu day fekk lor du am goo xam ne day bàyyi ko ci góor gi ñëw ci jigéen gi. ñaareel ba itam lu ci am solo mooy bu mu ko teg loo xamante ni jigéen gi du ko man xam nga ki nga xam dafa ñëw di summi ko ak yow nga ne ko da nga may jox 2 milliards ma doog laa bàyyi wala yu mel noonu kooku da nga koy tànjis da nga koy teg loo xamante ni mënu ko waaye mënu ko indi. bokk na ci àq yi nga xamante ni suñu seex naa junj na ko itam ne lislaam jox na ko jigéen mooy mutxatu talaaq mooy jigéen gi kat bu fekkee ne suñu borom mooy dogal ab diggante dogal na diggante bi am ba ak tàqali koo am bu demee ba iddaam jeex ba muy ñibbi këram jaadu na ci ki nga xamante ni mooy borom kër bi mu jox ko ab yóbbul boo xam daf koy yóbbuloo. loolu bu dee ci mazhab Maalik sax ñoom jàppee wuñ ko farata luñ sopp rek lañ ko jàppee waaye bu dee ci mazhabu Shaafi'i bu ma juum dañuy jàpp ne waajib la moom ndax alxuraan lim ne wa matti'uhunna alal ma'ruuf. kon jox jigéen ji nga xamante ni da nga tàqalikook moom ab yóbbal loolu ab àqam la boo xamante ni lislaam daf ko jox. bokk na ci àq yi nga xamante ni lislaam jox na ko jigéen itam te suñu seex naa tudd ko ba tey mooy dëkkal ko ak di ko dundal bi nga xamante ni tàggoo nga ak moom mu nekk ci di iddawu ndax jamono bi nga xam mi ngi iddawu li lislaam santaane mooy mu toog ci kër gi nga di ko dundal ndax xëy na boo demee bëgg koo fayle wala yu mel noonu mu yomb ci yow. suñu seex naa nag loolu mooy àq yi gën a fes yi nga xam ne tudd na ko ne lislaam jox na ko jigéen xëy na yooyu mooy yi ci gën a fes am na yeneen yoo xamante ni sax xëy na tudd ko ngir xataayu waxtu wi lu mel ne àqi donn jigéen am na àqi donn lir rijaali nasibu mimma taraka al walidaani wal aqrabuun walin nisaai nasibu mimma taraka al walidaani wal aqrabuun jigéen am na àqi donn yoo xamante ni lislaam moo ko jox ndax bu njëkkoon àq jooju dafa mel dañ ko daan xañ ci jamonoy jaahiliya ja waaye nag lislaam bi mu ñëwee daf koo jox àqi donn léeg-léeg sax nga gis ñoo xamante ni ci bunt boobu ginnaaw bi lislaam joxee jigéen àqi donn dañuy ñëwaat comme que lislaam day séddale léeg-léeg yu ci bare bari ci buntu miraas yi di def góor ñaar jigéen benn ñu taxaw foofu daal ni lu waral loolu waaye loolu boroom xam-xam yàgg nañ ko leeral di wax ne maanaam responsabilité góor dafa ëpp responsabilité jigéen moo waral lu mel noonu waaye lislaam moom jox na ko àqi donn bokk na ci àq yi nga xamante ni itam lislaam jox na ko jigéen te xëy na xataay waxtu wee tax suñu seex na tudd ko dañ koy junj rek mooy jigéen dafa am àq ñu jox ko ak cen ku ko takk da nga koy jox ak cen wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla la alquran wax jigéen ku ko takk da nga koy jox loolu nga xamante ni mooy ak cen kon loolu mooy àq yi gën a fees yi nga xam ne suñu seex na tudd na ko ci biir waxtaan wi tudd na nag àq yoo xam ne ba tey itam nit ñi wala lenn ci aw nit ñoo ko bëgg a jox jigéen te lislaam joxu ko te loolu maanaam fa muy dellu rek base ba mooy jàpp ne góor ak jigéen ñoo yem ci lépp te loolu moom kenn ku nekk xam na ne maanaam ni ko suñu seex na junjee jigéen ni ko yàlla bindee ak góor ni ko yàlla bindee dafa wuute moo tax am na ci yuñ bokkle lu ci bari ci wàllu jaamu yàlla yi moom ñoo ko bokkle waaye nag am na ci yoo xamante ni kenn ku nekk danga ca am sa jagley bopp kon loolu daal mooy lii nga xamante ni mooy tënk waxtaan wi di yëkkati foofu suñu kàddu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf sëñ Moustahine ci modération bu am solo boobu di sant bu baax a baax sëñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi mu nekkoon waxtaan bu am solo te mu nekkoon les droits de la femme selon la charia mu indi ci lu am solo
xam naa comme ni ñu ko waxee woon rek mu mel ni école bi ñu dalaloon tey pare na ko waxtaan mu nekk école mu nekk institut sëñ Cheikh sëñ Sidi Mokhtar Mbacké tam nekk fële ci Ndaam ngeen gis directeur bi noonu toog mu nekk oustaz Babacar Fane xam naa moo jël kàddu ci tout école bi pour njëkkante waxtu rek waxtu julli dañ koy jox kàddu bu ko defee ñu waree li ci programme bi kon Babacar bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultaanihi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nusalli wa nusallim ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa baad. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante suñu boroom jalla wa ala di julli ci ab yonenteem sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi nuyu te jiital ci suñu nuyoo ak suñu siyaare saahibul fadila al cheikh muhammadil muntaqa ibni cheikh muhammadil basir, suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. di siyaare tam tey jaajëfal njiitul kër gi nga xam ne mooy daaray kaamil muy sëriñ Moustapha Diatara ak mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ci taxawaay bu rafet buy taaral xam-xam waaye buy jëmale xam-xam ci kanam, muy mboolem kuy yeewoo ci këru daaray kaamil gi. di nuyu itam di rafetlu bu baax a baax mawdon bi nga xam ne yàlla dogal na bañ fi woowee mahad al cheikh Sidi al Muxtaar ñu tombe ko fi, te ki ko doon def nekk royteef ci fànn yépp, nekk royteef ci xam-xam bari la ko ba noppi ànd ak tabe ci man koo joxe, waaye xam-xam bu bari ba noppi ànd ak yar goo xam ne jéggi na dayoo, waaye bari la xam-xam ba noppi ànd ak fasax làmmeñ goo xam ne mën na koo joxe mu leer ci bopp nit ñi, waaye ànd ak xam-xam ba noppi ànd ak woyof goo xam ne fu ko waay soxlaa mu wuyu ji la fi, muy sëriñ Cheikhuna Abdul Wadud. ñu ngi lay siyaare bu baax di la jaajëfal ci mawdon bi. ki nga feggaloon ji sëñ Moussaïd moom itam ñu ngi koy jaajëfal ci tënk yi nga xam ne joxaat nañu ko ci biir mawdon bi, waaye fàttali yi nga xam ne itam defaat nañu ko ci biir mawdon bi ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax. waxtu wi guddul te dañ fay woo benn école boo xam ne ñu ngi ko tuddee mahad al cheikh Sidi al Muxtaar Mbacké mu nekk fële ca Tuubaa Ndaam, muy mahad boo xam ne nag dafa boole di jàng ñaari langue, bii di langue arab, bii tam di langue français, ñu koy tuddee ci jamono ji franco arab. boobule mahad nag ma nga fële ca Tuubaa Ndaam, ñu ngi ko sos ci atum 2013 ci lañ fa nekkoon. njàngale mim teg tànkam itam di ko jàngal ay dongaam mooy njàngale mi nga xam ne moom la nguurug Sénégal joxe ndigal ne mboolem ku am ab école tuddee ko franco arabe moom nga koy doxale. kon ci programme boobu ci lañ tënku. day école boo xam ne itam ibtidaaiya kese la, bi maanaam shahada ibtidaaiya képp ci la yem ak xale bi, waaye tekkiwul ne buñ jàngalee xale bi ba mu am shahada rek dañ koy bàyyi mu dem, waaye dañ koy téewaat ci ab loxoom boo mat ko joxoñ ko ci benn mahad boo xam ne bu fa demee dana fa amee BFEM, waaye itam dana fa amee baccalauréat bi nga xam ne moom la état bi tër, muy mahad nuurul maarif li cheikh Ibrahima Faati Mbacké ndaamal Daarul Muxti bi nekk fii ci Daarul Mannaan. mu nekk école boo xam ne itam juróom benn classe kese la amagum, beneen bi ci des mooy ñiy doog a dal rawdatul atfal
ak safu awwal ibtidaai ak thani ak thalis ak rabi ak xaamis ak sadis yii kalaas la amagum. ak njàngam nag ni ma la ko waxee léegi mooy dafa tëru ci programme bi nga xam ne moom la état Sénégal jagleel école yi jàngale ñu jàngale ko. am na tamitam ay jàngalekat yu ràññiku yu fa nekk, bokk na ci ñi yor arab ba muy mudir bi oustaz Aboubacar Fànne muy man mii di wax ak yéen. oustaz Xaadim Tànja moom itam kenn la ci ñiy jàngale arab, waaye oustaz Xaadim Diouf moom itam kenn la ci ñiy jàngale arab, ak yaa Sayda Buso Sekk moom itam kenn la ci ñi yor arab ba. noonu itam la am ñu nekkee ci wàllu français bi, ku ci mel ni monsieur Lamine Sagna moom itam kenn la ci ñiy tàggat xale yi ci ñu mën a bind français bi man koo dégg man koo def ay examen wala yeneen yu ci topp. bokk na ci ñi yor français bi itam madame Khadijatu Njaay. kon ñii ñoo yor njàng ma ca biir mahad ba ci juróom-benn classe yëpp, li ko tàmbalee ci rawda ba ci safu sadis al ibtidaai. kon waxtu wi xat na, ñu ngi amaat rafetlu bu baax ci bunt bi nga xam ne sëñ Moustapha Diatara ak ñi mu àndal ubbi nañ ko pour soññ xale yi ci gëstu, waaye soññ xale itam ci jàng. comme ni ko sëñ bi waxee, mooy jàng képp moom mooy li am mën a defar ab àdduna. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba yàlla nammee mu bëgg a defar aw xeetam joxul ko alal ju bari, joxul ko itam pouvoir bu bari, joxul ko mbooloo mu bari. benn téere képp la wàccee ci moom ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa xalaqal insaana min alaq. xam ne heure bu jàngee ña nekkoon ci wàllug réer ba doye di bay jaamu xërëm, buñ jàngee ba seen bopp ubbiku xam-xam nekk ci ñoom, danañ toj seen xërëm yooyu kennal suñu borom jalla wa ala, waaye teg seen yoon li nga xamante ni moom la yàlla bëgg. kon ñi ngi am mbégte bu baax di am kontaante bu baax ci dalal gi ngeen dalal Mahad Cheikh Sidil Mokhtar, di leen jaajëfal, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal samay parents d'élèves, di dalal jàmm itam, di ndokkeel sama élèves yi nga xam ne alhamdulilah ñu ngi ci yoon woo xam ne bu fekkee wàccuñ ko ca kaw ca kanam rek lay doon bu soobee borom bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay jërëjëf Oustaz Babacar Fànne ci intervention wu xam ne moo nekkoon école bi nga xam ne moom lañ dalaloon te ci waxtaan wi. di sant bu baax a baax sëñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moo ko doon amal ak ki mu feggaloon war ko modèle jotaay bi nekk sëñ Moustapha Ndiaye. di leen sant bu baax a baax xam naa di leen fàttaliwu thème bi nga xam ne moo war am suba incha allah tombeek fukki fan ak ñett di 3 mars mu nekk présentation de thèse la vision civilisationnelle de Cheikh Mouhamadoul Mountakha dans la construction de l'être humain. mu nekk aju ko ci woog nit ci tabax nit. kon ki ko war a def nekk sëñ Abdoul Hakim Mbacke moo ko war a amal suba ci waxtu wi. xam naa kon dañuy jox suñu Moussa Yente mu jàll ko ci arab bu ko defee ñu taalal loxo yi ñaante yeewee ko suba ak jàmm incha allah. ok jërëjëf sëriñ bi ci kàddu gi. kon mawdu suba bi mooy ardu utruxati tasawur alxadaari li cheikh Mouhamadin Muntaqa fi binaa il insaan. ki ko war a def di sëriñ Abdoul Hakim Mbacke incha allahu taala. شرم بي أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شرم بي أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب